Kourel Vision di site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Kourel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Kourel Vision dugal ci biir abonné. ren jii nag sëñ Abdou moo ko moom ak nag jàmbaari Touba Yëmbal sëñ Abdou fekkewul bis bii biñ koy tàmbali waaye bis bii biñ koy door jàmbaari Touba Yëmbal man ak moom ak soxna Loota Gay ak Caam Saaliw ak Xaadim Jóob ñoo doon wër di jaay carte barkeelu yi ba mu mat 50 000 yu manqué 2500 ma teg ci 2500 ñu jox ko Modou Diop mii toog Abdou Diop fii la toogoon léegi moo ko yóbbul looloo tàmbali woon bis bi 2008 ba suñ jonn yàlla tey su àndeek ñun diir bu toll noonu ba daaw fii la toogoon ren mu wuute ko kon bis bi ren moo ko moom ki may bëgg a wax turam nag ay bokkam ak ay jabootam ñoo toog nii muy imaam Seydi Gaye di doomi imaam Saxir Gaye bi nga xam ne lépp luy xam-xam ci yoonu Laayeen daanaka ci loxoom la nekkoon imaam Saxir dëkkoon fii Yëmbal meññi imaam Seydi sëñ Abdoulaye sëñ Abdou Aziz Abo nañu nu ngeen di def ak bis bi ak ñi ñu bokkal diiney lislaam ma xam ne junj bu mag la bis bii ren kilifay tijaan yi fi nekk yépp nekk ay imaam jox nañ leen carte invitation te ay at a ngi nii ñu koy def loolu moo ñu yóbbu woon nag kër imaam Seydi biñ ko waxee bis bi ak ni muy demee ak li ciy xew yépp ci gàttal mu ne ñu at mooma mu ne ñu mag yéen ñoo koy ànd fii ñiy toog doon wàcce kaamil yi fii la ñëw toog ànd ak juróomi nit jàngandoo ak mbooloo mi lu war a mat ñeent ba juróomi kaamil fii diir bu gàtt mu wàcc liggéey ba ñu tënkoon benn ziar Xaadim Jóob xam na li may wax ndax doon nañ dajale mbooloo mi ngir dem këram yóbbul ko nag kuréelu xasaayit bu ko ndokkeel ñu tëj jataay yi ndax Covid bi ba tey jii jataay boobu amul diir bu gàtt mu wàcc liggéey ren nag sunu xel nag ne wax fa dëgg yàlla comme nag rendre grâce à quelqu'un à titre posthume wàññiwul dara koo xam ne dafa wàcc liggéey bi muy teew nag nit ki sarkal ko bi muy teew moo gën waaye itam bu demee itam nga def ko ci kan mu njabootam day gis lépp day dégg lépp moo tax ren ñu jagaleel bis bi ñooñu ñu bëggoon balaa ñuy jox sëñ bii ñu jàng kenn ku nekk fi nga toog nga teewlu loo man ci ñaan guy jariñ aji dem noo ko ñaane baax na ñu jagleel ñaan gi jëmm yooyu nga xamante ni bi ñoo fi bàyyi ko loolu moo indi fii ñii tey ci suba teel lañ fi ñëw yëkkati enveloppe def ci koppar yu takku Ousseynou mii bi mu ko ubbee li ma ci yéem sëñ bi li ngeen xamul bi ngeen demee bi ma ubbee seen enveloppe bi li mu koppar yi ma ci fekk barke sëñ Touba moo tolloog li mu koppar ba ñu imaam Seydi joxoon barke sëñ Touba même lim bi la ëppul yeesul te yéen xamu leen loolu wallahi azim lu ma yéem la kon nag ñu teewlu rek ñaanal leen te jox gaa yi ñu wéyal liggéey bi balaa kàddu yi di bari loolu rek laa ci bëggoon dolli léegi nag soxna maam Bousso Fall moom laa doon dugal léegi jaaral ko foofu noonu ma nga nele toog ci jataay bi du wuute bis bi te bu ñëwee lu mu am da ko ciy def day déplacé ñëw imam Bàcc Diop mii toog moo wuutu sëñ Mbay Silla mii nga xam ne moom la ñu jagleel bis bi tey moo toog nii ànd ak waa xidmatul xadim ñëw taxawee taxawaay bi kon ngeen xam ne daal benn jëf du neen te ñi nga xam ne ñoom lañ dajale loolu ñooñu yayoo nañ ko te it wax fa dëgg yàlla yell na kon xam leen ne bëgg nañ ci seen jataay bi ngeen def fàttali nañu suñu diggante ak imam Seydi yàlla nañ ko yàgg a defandoo ak yéen incha allah bis bi saa buy amati seen carte dina ñëw moo xam ngeen teew moo xam ngeen bañ a teew moo xam ngeen nekk fi mbaa ngeen ñàkk fee nekk saa bu bis bi amatee carte bi dina ñëw kër imam Seydi incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla ndax loolu nag mooy leen war sëñ Touba nee na wirdi yëpp ak yoon yëpp bu ko yàlla taxee jóg rek ci yàlla la jëm ak foo ko fi mën a nekkee li ñuy bañ rek mooy ngay tuddoo yàlla di def safaanu li yàlla digle loolu rek box waaye fu fi nit jaar te sellal ko yoon la wu jëm ci suñu borom kon ñu nag yéen ñoo bokk lu ñuy def rawatina nag yéen dëkk bii ku fi ñëw yéen a ko dalal
murit gi yaatu na fi tey waaye am nañ ay mbokk yu bàyyikoo ci yéen nekk ay murit loolu fii lañ fekk nii ci histoire kon ñu nekk yéen benn lañ te seede yi am diggante Seydina Limaamu ak sëñ Touba ay seede yu bari la. Sëriñ Ablaye Thiaw Laye 52 ans la wax ne mosu koo manqué màggal Touba tey ay njabootam ñooy waxtaane yoonu murit ci tant yi kon lu ñu wuutale dara. bëgg nañu ñu ngi saafonteeg yéen saafonte xol goo xam ne fi mu egg sori na yàlla na yàlla defal leen jàmm te seen wuutu gi ngeen ko wuutu sax te rafet incha allahu rabbi bu ci kanamee tuuti su ngeen amee kàddu yi ngeen jotal rek ñu may leen ngeen jotal ko te yan yewi leen ngeen dem incha allahu rabbi. xol jox suñu nuyoo sang bu tedd bi di ñaan yàlla yàggal taxawaayam yàlla yokk wéram yàlla taxawu ko defal ko tawfiix di teg nuyoo bi ak ziyaar bi ci loxoom di am mbégte lool nag ci teewaay bi jàkkaarloog moom ci xadra bu tedd bi muy xadra boo xamante ni ahlu Laayeen am nañ mbégte toog ci jotaay bu mel nii ndax jotaay la boo xamante ni jotaayu zikrullaahi la ak jotaayu salaatu ala nabi yaakaar naa biñ fiy teewee ba léegi loolu lañ fiy dégg mu jóge ci jëmm joo xamante ni sak la tiitar la ci umma islam bi yëpp waxuma Sénégal muy Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu nekk mbégte nekk yërmande tim ci umma islamiya ndax yaakaar naa ni mission bi ko yàlla dénkoon mission boobu doxalu ko murit doxalu ko Sénégal waaye adduna bi yëpp la ko doon doxal te loolu képp kuy jullit yeewoo fii ci dëkk bi ci Sénégal am nga ci firnde bu rëy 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 ñun nag dañoo jóge foo xamante ni yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko muy kër Seydina Limaamu alayhi salaam Seydina Limaamu amoon cofeel ci waa kër Cheikhul Khadim defe naa bu nuy xool ay xutba yi nga xamante ni moo gën a siwu ci ay xutbaam njabootu Cheikhul Khadim kese la fa tudd te wax jam ca waxoon mooy yéen samay taalibe ak taalibey Cheikhul Khadim xam leen ni ay mbokk ngeen loolu la fa noonu la ko waxee ci xutba yooyu sama waajur imaam Mouhamadou Sakhir Gaye moo ko dajale bindaat ko moolaat ko génne ko muy loo xamante ni korite gu jot sang bu tedd ba di maam libaas moom lay taxaw ci jàmmalaay di ko jàng at mu jot korite gu jot muy lu am solo di fàttali ni jullit ñëpp ay mbokk lan dañoo war a tàppoo dañoo war a bëggante dañoo war a dimbalante dañoo war a laayante biir ci lépp loolu muy lu am solo te yaakaar naa ni loolu bu amul woon kon yaakaar naa ni suñu jotaay yi du am ndax kilifa lii rek lan tegoon njaboot gi ci yoon wii rek lan tegoon njaboot gi mooy soppante leen bëggante leen dee leen demalante ndax li ngeen séq leen na rek muy laa ilaha illallah moom rek moo leen boole boo leen ko bàyyee rek jàppaleen ni kon yoon wa ngeen nekk bàyyi ngeen ko nekkatoo leen ca ndax laa ilaha illallah ji nekk fii mooy laa ilaha illallah ja nekk Yoff mooy laa ilaha illallah ja nekk Makka muy benn la muy lan amul benn buur budul yàlla tëggin wi ko fii waa kuréel bii di ko tëgg tëggin wi ñu koy tëgg ak tëggin wa ko waa Yoff di tëgg ñooy wute waaye kalima bi benn la ku nekk rek yaay xool tëggin wu la neex rek nga tëgg ko te lépp jëmul fenn lu dul ca suñu borom. imaam Mouhamadou Sakhir mii sama waajur nag dafa amoon dafa kóllëre woon nag maami sëriñ bii waaw kóllëre gu dëgër te dinaa ko fàttali kóllëre googu mu kóllëre woon nag sëñ Fallou muy kóllëre gu yéeme
ndax ba muy jóge fii di laxasaayu di dem Maroc di jàngi bursam ba ko yóbbu mu ngi jóge ci sëñ Fallou ci moom la jóge te la ko sababoon mooy dafa amoon bourse tàggoo ba war a dem jàngi am ay gàllankoor yu dox ca diggante ba mu tàggoo bay waaj a dem ci koo xamante ni laxasaay woon na ba dem mu am wëllëreem gu baax ni ko yow dey xam-xam bi nga am te wuti woo dara lu ay diplôme ca Maroc nga tàggoo ba gàcc gi nar laa dal lii du fi amee dinaa seeti sëñ Fallou mu dem seeti sëñ Fallou wax ko sëñ Fallou ni ko ah loolu kay dina dem bu soobee yàlla dina dem day dem daa di woo Senghor sëñ Fallou mu ngi toog góor googa ngi toog sëñ Fallou woo Senghor direct ci téléphone am ni ko dama am ndong lu war a dem jàngi bourse la am la bëgg dafa war a dem sëñ Fallou ni ko bu subaa na ñëw ca ministère bi ñu jox ko bourse bu dem noonu la demee laxasaayu dem Maroc jàngi ba mu demee jàngi ak mbégte loolu muy ñëw mu jàng ba ñibbisi bind ab xasiida ak mbégte bi mu am bind xasiida boo xamante ni juróom-ñaari bayti la moo nekk nii juróom-ñaari bayti la waaye bayti bu njëkk bi rek laa leen di jàngal yeneen yi dama koy nëbb dama leen ko wax dama koy jaay ndax ba mu ko andilee sëñ Fallou bind way wi andil ko da caa boole satala boo xamante ni argent la bu rafet boole kaak xasiida ga indil ko sëri ca sëñ Fallou ba mu téyee xasiida ga ba jàng ko ak satala ga dañuy waa ji li mu wax dugg na sama xol bi waay kon xasiida googu dama koy jaay ndax lu bégloo sëñ Fallou dina seer de wallaay lam ka commencé mu ni inni uakkidu anna al fadla li fadilin man xaaza fadla awaaxira wa awaila noonu la ko commencé te xasiida gi juróom-ñaari xaraf la ko tëggee juróom-ñaari xaraf yi dafa jël baatu alxalifa araf bu nekk mu tëgg ci ab way wax sensu xalifa ab xalifa li mu war a jariñ askan wi loolu la wax ci way wi moo nekk nii way waa nekk nii sëriñ bi voilà waaw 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 wallaay ndeysaan muy lu am solo nekk loo xamante ni man li ma ci jublu li tax ma génne ko mooy wax relation bi ahlulaahi am waa kër Seydina ak maam Borom Touba muy relation bu dëgër ndax cofeel gii mu am ba mu ka koy jox xam na ni kii mu ngi bokk ci waa kër Seydina Limaam ba ko sëñ Fallou di jox bourse bi xam na ni kii muy jox bourse bi mu ngi bokk ci waa kër Seydina Limaam bu doon parparloo rek moo ko tax a jóg bourse boobu di ko jox keneen la koy jox waa këram la koy jox waaye ndeysaan lim bëgg mooy xam-xam tasaaroo ak ndaw lu bëgg xam-xam xam na ni kii ndaw la xam-xam kese moo ko yitteel mu sawar jox ko bourse boobu ngir mu dem jàngi ndax bu ñëwee dina xitmaal islaam te yaakaar naa ni bëgg na ci loolu ndax dégg na xitma bi mu doon xitmaal fii imaam Mouhamadou Sakhir moo njëkk a taxaw ci jumaa xutba firi ko ci olof 1981 loolu la ko def booba la ko def yaakaar naa avant 1981 mosuñoo dégg si benn jumaa ku taxaw xutba ci arab firi ko ci olof ci même xutba bi daawul def bayaan day def xutba firi ko ci olof ku ko def rek ci moom nga ko roy loolu yàlla dogal ñu ciy sant yàlla bu baax di feddali suñu kóllëre ak kuréel bi yépp di gën a feddaliwaat suñu kóllëre ak sëriñ bi di ñaan yàlla yàggal ko fi yàlla yokk leen taxawu di naxarlu bu baax tàggoo gi nar a tàggoo ndax buñ sañoon jàkkaarloog sanga bi di ko xool mu nuy xool ndax loolu mbégte la ak yokkute la di ko ñaanal di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yëgoon na ne bourse bi imaam Sakhir jàngee woon sëñ Fallou ko joxe woon waaye ni mu ko leeralee nii umpoon na ko waaw. ñoom sëñ Massamba Ndiaye yéen seen diggante bi sëñ Fallou ñëwee ngan nga. waaw ci kër maam Baye Ablaye. waaw yooyu yëpp xam nañ ko. waaw ak bisum leen ci mayoon. ndeysaan.
waaye li mu wax ni ëppoon naa bañ a wax. ndaa nee na li mu wax ni ëppoon naa bañ a wax ndax am na yu bari yu fi jaar yu mu xam diggante laayeen yi ak waa kër sëñ Touba waaye leer lii sëñ bi leeral ëppoon naa bañ a wax. waaw ñoom ahlu saraf lañ ahlu madina ñu baax lañ. waaw ne sëñ bi nee na ñoom ñu baax lañ ñu tedd lañu ñu yaatu lañu. ñu yaa dënn ndax. ñu yaa dënnu lañu. dama koy wax fu bari bëggoon ñu teewe ko. ndax am na lu ci bari du noo ko gën a soxlaat yi. waaye am nañ dawaar boo xam ni waajib ci ñun ñu jox ko sunuy ndaw ak sunuy xale ndax ñi yàlla binde àdduna sunnatullahi fil ard kenn mënu ko soppi fala tabdila li kalimatillah fala tabdila li xalillah maanaam sunnatullahi ni mu binde àddunaam kenn mënu koo changé tey ba àdduna tàmbalee ba tey te ñu bari ñaam xam-xam di xamle da bëgg ñëpp wax nañ leen li jàll ëpp li des waaye nag ilaa masha Allah yàlla xam loolu suñu mbir waaye kenn musa gis programme yàlla bu demewut na mu ko waxe woon ku dem ci alxuraan fekk la ma waxoon rek xala mawta wal hayaata ñu ñëpp ak gëm bëgg téyam ñàkk nañ kilifa gu baax ak Cheikh Moustapha Salih maa ngi koy wax ak Serigne Modou Bari Abdoul Khadim même fa wala de ñu bari naan waaye la woon ma ne ko musiba nag mooy loolu moom lay bëgg daane seen waajur pour ñu tëj gis nga bu boroom xaalis faatoo du musiba bu boroom doole faatoo bu boroom nangam boroom buur luy musiba ci jullit yi mooy bu boroom xam-xam faatoo waaw mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un na benn commerçant 50 millions la bàyyi woon bàyyee doom ñu séddloo ko ñu yaxantu bañ def 400 milliards chiffre d'affaires ko kay faatoom yàqul dara affaire yaa ngi continuer mais tey kan mooy dajalewaat sëñ Moussa Sall ci benn jëmm musiba la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un parce que wattaqullah yu'allimukumullah yuutul hikma man yasha moo tax mu ne al ulama warasatu anbiya par alma li ñu am anbiya li ñu am du njàmbaar yàlla leen ko jox ña góorgóorlu ba am xam-xam yàlla leen ko jox kon nag buñ ne kenn ci ñoom ak nii toog ndax mul ne man mi gën a tuuti rek naan naat leeru xam-xamu imaam Saxiir Gaye ndax la bourse ba ko sëñ Fallou joxoon ngir mu tasaare xam-xam nga xam naa lu mel noonu te sama philosophe loolu laa gëm parce que bu ko joxoon ay doomam xam naa sax bañ leen téye ndax damaa mos a gis benn ci xarala yi ku ne Serigne Bassirou mu sëñ Touba gis nga yooyu ni mu garaawee sama baay ca daara nekkoon di muritu gis nga sëñ Bassirou yóbbu ne doopam yëpp ñu jàngi sama baay xamul dara maa ngi nii Italie maa ko yor garaaw na di kon bourse ba sëñ Fallou jële woon jox ko imaam Saxiir Gaye en tant que ndaw lu bëgg xam-xam xanaa yëgul loolu xanaa sëñ Fallou amatoon doom te koo kat pour préférer occasion pour leen fay fenn dañ leen di tegal ba rafetal ko xam nga man diwlaa sama baay daaree sëñ Bassirou la nekkoon sëñ Bassirou ba muy yóbbu ay doom yi jàng sama baay fa la ko bax ñu koy liggéeyloo ba sama baay xamul dara dafa jub ci ku nangut a gëstu waaye man mi xam sëñ Bassirou ñaata doom la am xam ñaata ñoo génnoon jàngi xam nangam xam naan day fen moom xam nañ day fen xam nañ daare sëñ Bassirou ku fa génn jàng nga Serigne Saliou mii mujj rek ngeen mën a teg bët daaram danaan ku nangoo jàng toolu jàng bu mu def dara na jàng dong ku jàng ba noppi ba am xam alxuraan nañ ko jàngal téere yi mën a jàmmoo yàlla fiqam ba yii téere yi ngeen di kuréel sax ñoom lañ ko kuréel te moyen boppam la cay def sëñ Saliou moo gën a ñàkk xaalis si réew mi boo ko amul xaalis li mu yoon a bari fukki junni yi doo ngay daara nga leen di lekkal di leen langal di leen bindal ngir yàlla kot sëñ Bassirou moom mooy xam naay doomam ka ca génnoon sëñ Isaaqa boobu bu dee bàyyam la maaseel bàyyam war naa dee sëñ bi muy jàng sëñ almuntaxaa bi Maroc gii dong la demoon moom jabootut macha allah kon buy fen kay daa waroon wax ku bari njaboot na sëñ Fall may jox te kon ñu ne ko ñenn ñu màgg bu ñoon day fen
waaye imaam Saxiir mii di mu xar dem ci imaam Laay di gone dem ci sëñ Fàllilu bëgg a jàngi mu woo président de la République du ndaw de ngir benn sën bu bëgg a jàngi pour mu xam ne li xam-xam di jariñ bu demee ba ñëw day tasaara xam-xam boobu tasaaroon tey man bi ma mujjee jot waxi bi la sax bi ma ko mujjee jot bàyyi Alioune Guèye doomam ma ngi dund moom laa yónni ci moom mu ne ko neel sëriñ bi bu mu yónnee ndaw joxuma carte bi système ak tous les numéros joxuma ko moom lañ mujjee kon sama wëllëre la woon yàlla na yàlla fayal nu ko yiw rahmatulah waaye lim tasaaro xam-xam benn firnde moom la benn lañ man mi wax yow jàng naa ci arabu xalifa loo daa ngay tooñ te moom xalifa moo ko jàngal ba mu ber daaraam ñaari galaasam defe naa première promotion la def naa fa ñaari at ñett at defe naa kon xam-xam amul bu murit bu tijaan bu laayeen bu baax rek la kon mën naa seere ne imaam la taxoon sëñ Fàllu yóbbu ko ak la taxoon bëgg a jàng ba mu ñëwee tasaar na ko am na alam yu bari ñama doon lim noonu xam nga man moo wax sama bopp ma wax leen ci benn anecdote bu leen neex sax te yeewu leen bis ustaas bi dafay def conférence suñu conférence yooyu mi ngi am léegi waaye def naa dafa gën a moderne dañuy nuróole yére nuróole kii ma dem ñëpp war a sol yére bu weex ah sama góor gi xottel ma yére boobu la mbasin rek naa ko may ah neexuma may tari sàbbis ma di jooy ñu defee ne damay jooy fekk li ma sol yére bi moo ma neexut sama papa dafa tooñ mais bi ma màggee ah nga xam ne murid ndigal dama doon jàngal ndigal rek comme booba fa jàppandi woon te mbasin riis la xumbay ni mu ñawal ma ko ñëpp sol weex ma sol bu la neexuma woon kon nga xam ne te imaam Saxiir li muy wax ne xutba yi maa ngi koy laaj sa àndandoo jarul ma koy tudd ne ko man jumaa Laayeen bi dañ leen wàññiloo seen micro wala tabax yee parce que dama doon déglu xutba bi ak nodd gi lan moo ci am imaam Sole sama xarit la mais lan moo ci am xutba bi ay jamono xam nga kër yi amutoon da nga doon toog di ko déglu sa kër tem leer nañ micro yi macha allah man peut-être xëy na man li leen wàññiloo waa tabax yi ak waaw wala ñu wàññilu ko sax parce que man gis naa suñ masalik be kii bi dañ ko wàññilu parce que micro bi dafa newoon kii bi dafa newoon haut-parleur dafa newoon ca kaw. ca kaw ko ñu wàcc. dañoo daaneel soro. la ñii dañ xam daal maa ngi koy laaj ñii sama gaa ñi ma àndal ne leen dama doon dégg te xutba yooyu ba tey xam nga waxi yàlla ak yonte bi du soppi borom xam-xam du soppi ko mais bayit wii mu kii moom tubaab yi fan yii rek jaay nañ nu benn photo sëñ Touba ci 40 millions te ka ko jaay xam naa ne rëccu na ko bu yëgoon xam ne nii la ko murid bëggee dina wax leneen kon xam naa yow sa way yi daa kër maam bu xees sëñ Fall daa bari yu soppe dañ ci def marketing maag yow waa xam kan am na ñu ma ci yàpp tuuti sama yoon bàyyi xam naa ni leen ko jaayee loolu leen ko jaayee leen ko jënde te diine ji ñëpp ko war a jënd ndax lii wax bind day seere ne lii 1950 nangam ya fekk na ñoom ñu bennoo ba moom ñu koy dund ndax wax mën nañ koo fàtte mais maa kutiba xarra wax jii dafay jax te way wi liñ ko déggee rek ku xam ku xamul dara xam na lu neex la waaye daal loolu mooy li ma ci bëgg yéen murit yëmbal yëpp kenn laa ci yéen ñii ni ñu dalal ni ñu jàppeek ni ñu fonke lu leen ko delloo doyut ndax dëkk bii Seydina Issa moo ko rëdd nee nañ ma 2 heures du matin mu am barke lool am na ku ma sa laaj sama benn xarit soxnaa mayute leen rek mu ñëw ne Aïssa Bo dem ne borom ko Aïssa Bo lan moo tax ma dëkk yëmbal mën na ko sama ndigalu bàyyi rek sama bàyyi bi nekkoon moom barkeel du fi dëkk waaye am na ay màkkaan feneen si dëkk bi waaye fii dama ko jàppe jihaad jàppe ko liggéey jàppe ko daara te gis fi lu ma neexit nag ndax tante bi tuut na waaye am na baatin def naa li mu wax lenn ni faw daal lenn loo xam ne bu sëñ ñëw nañ koy soppi lu toog suuf amu fi déggoo ma de tante bii bu almuntaxaa ñëwoon lu ñuy soppi lu wàcc ci toog suuf jox ko toog bi doog lañ fi def kon nag sëñ Cheikh yàlla ñu ngi lay sant bu baax te li encourage di ñaan yàlla jàppale la ba lii gën a yokk ndax ñoom ñii mos nañ maa invité seen kii damaa dem bi ñuy soog farme seen
si bu njëkk ba suñu réunion dem naa fekk fi imam laay ñu jox ma kàddu jox ma cër jox ma lépp wax dëgg yàlla tabe ci seen daraja def nañ ko te bëgg sëñ Tuubaa googu seen maam ndax dama doon wax ne ñett ñi ñoo fi ne ñaar ñi dañuy jàkkaarloo kenn ki nekk diggante bi rek ba dinay tukki mooy sunat laay foofu laa bëggoon tëje ndax bañ nee téye ndax lii neex na message jàll ko seen kanam ba ñëpp xam ne benn lañ gis nga imam wala jàng imaamadu du mbir mu ndaw ñaari kuréel yi ñooy jàkkaarloo ba dinay tukki benn bi bu gañee taxul mu jël ndam li benn bi gañee taxul ndam ndax yàlla ne woon yonte bi ñaari di ngeen ko jël ca Badar benn njëgg mi benn ngeen gañee gaay waaw gis nga ne ko yàlla dogal te programme am la moo tax ba penc mi yàlla bon day taxaw nii baax taxaw nii naa fekk na seen diggante mu sab sab ni bay na sali laa ilaaha illallaa wa laa ilaaha illallaa kenn mënu koo dingil yàlla kon nag bëgg ñëpp nekk murit dof la ñëpp nekk laayeen baaxul ñëpp nekk tijaan baaxul ñëpp xam lu baax ñëpp nekk ay jullit yu gëm ñun ñi ñoo def laayeen ya doon laayeen yu baax yu topp mbindum Seydina Imaamul Mahdi daal muntasar ku ca topp rek baax na murit doon murit yu topp xasiide yi sëñ Tuubaa yi ak rëddëm wu gaaw bi wu rafet ak doxalin wu rafet wi doon murit saadix tijaan ya doon tijaan ñoom ñëpp sama mbokk bi jàng na ko surtout sëñ kii moom maamam dafa yeboon sëñ Mutlaa da ko yeboon lool jàng na ko léegi bayit wa sëñ Tuubaa mazhab yëpp la jël ahlu tasawuf njiit yëpp mu jël leen def leen ci boppam loolu laa waxoon ma ne kon ñu bokk lépp saa buñ féewaloo am na ko ci waxu dëgg murit dëgg fu mu fekk laayeen da koy bëgg murit laayeen ñoom bañ ne ma sant laay xaadir yi tiijaan yi ñun ñëpp li ñu war a bokk daal mooy waxtasu bi Ablaay jëmeen wala tafaroo saa buñ ca nekkut am na ku ca wax lu mu du def te kooku mooy ke ca diggante mooy naafiq waaye yéen gàcce ngaalaama wax dëgg yàlla kër sëñ Tuubaa gi wax naa ko fa biñ koy defe naa mujj bii man yéen dalal waaye xatal leen nu te it bu ngeen doon xatalit xaj na dina nu metti waaye dëkkandoo gi mënuñ koo bañ waaye rafet na lool suñu diggante seeni kilifa la tàmbalee nag bari naa ci xarit torop di doon tudd waaye koo ci gis ñoom dañuy tant si jàngal ñëpp wax baaxu ñëpp te loolu doolu tee baax sarma la Sénégal mi ngi génn mi ngi dem bitim réew yàlla gën a yaatu waaye nag mention spéciale bis bii sëñ Cheikh Mbuub yéen la ko doon tudde yéen la ñu tudde tey ndax parents yi man ci parents yi laa kon sama wàll yéen laa ko may Imaam Saxiir Gay ci parents yi la ndax dafa tasaare xam-xam te xaw ma ñi ngi koy xam leen nag ndax damay bëgg a jëm mag du ma amati information yu bari mais moom rek waxuma la lim def waaye ku ñu war a wutal bis la ku ñu war a xamle la ndax ba muy mu xaamare jàng yombut jàngit yombut xam-xam yombut am xam-xam ba noppi jub ca yombut am xam-xam ba noppi maant yombut am xam ba noppi fegu waraaw ba xam parce que nit dina jàng ba am xam-xam te ñëpp duñ ko mën a jël parce que feguwut waaye Imaam Saxiir aalim la woon taqi la woon wareex la woon wax dëgg yàlla man xam naa li ma mën a seere ndax li may wax ni sama diggante ak moom la woon sama diggante bàyyi Alioune Guèye bii doon dox suñu diggante naa ko sëñ bi nee naa ko nee na ba mu ne ko neel sëñ bu mu la yónnee na may woo direct kon amoon nañ xalaata ñu ngi leen sant di ñaan yàlla ngeen barkeel yàlla ngeen mucc yàlla ngeen bokk ci ñi mag ñay tiitaroo ëllëg ndax ku yokku rek yaa wàññi sëñ Cheikh mi tax ngeen ñëw fit ngeen ñaanalal ma ko te ñu ngi koy encouragé yàlla may ko jàmm may ko sunu kilifa ya ke ca Yoof ak maam ya ca fu ñu mën a nekk ak al Muntaxa mi ci Tuubaa yàlla defal jàmm loolu daal la ngeen bëggoon sànni bu gàtt ndax seen yàkkamti defal ko sëñ Cheikh lu ci dëng rek xam ne yéene ji ak bëggoon mu gën a rafet pour xale yi jël ko di ko màggaale jàmm ma fa am waxtaan bi Ablaye Jamien wala tafa yàlla boo leen jàmm baraka Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Kuréel Vision ni site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Kuréel Vision
Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Kourel Vision dugal ci biir